lay sétane fim ne ci amérique ci france ak ci gox yi fassal ci ko yépp ci aduna bi tay nak ñu ñé téw fi ci kokki yëkëti bus bu mag bi jaglé la ko nga ñëw tok ak une très forte délégation nu bëggu na xam ban yëk yëk nga am ci bus bu wax waaw man tay dama contente trop ma ngi nuyu ñëpp di nuyu délégation bi fi nekk lépp di ko jittal ci sous préfet président CRG de cheikh lay di nuyu commandant brigade bi di bu ñi fi nekk ñëpp wa CRG bëpp ma ngi leen di nuyu di nuyu sam cheikh ñang président cheikh ñang xamna ñewul ak ñom omar bao di len wax tay nun tay suñu xol dafa sedd ndax ku xam kokki aussi tam xam dekk ciosan la xam ni fas yag na fi ci bir kokki nun ñi nga xamé li nga ko defal tay li ñu def tay tay kokki gep contane ñepp contane dafa am sax tay tay suñu gëna goor go xamné mo nelaw mo tax sax mu xawa tardé ni sa ñukoy rop tay don ko doy tay ci 5 heures ne kon fi yépp lay fessel ndax fas sax la nit ñi xam mom lañ bëgg gis nga fi ni mu mel té wat naan ni buñ demay buñ ci dematé da nga gis lu la jaaxal fi ci bir kokki té ñaan nañ yalla mu continue di ñaan yalla nak cheikh jaay ak ñom ñepp ñu jappalé na ci ndax dewen ñaan nañ yalla dawal suñu am prix officiel bo xamni dañ koy dawal fi ci kokki ben course officiel bo xamni ci kokki lañ koy dawal ñing koy ñaan yalla di len sante yentam man ma ngi len sur toujours sen galo dama koy sur ma ngi len sur bu baaxa baaxa baax baax amna ben bo xamni ma ngi general maître sama kër lañ tok ñu tok di len sétane kon bu xamni fatte mu len ci ben bor kon ñing lay sante baax xamni nga bëgg yob fi nga yob course xam fi nga ko jëme ndax li lepp yottam yeen len la xeyna borom force am na way yeen ñi nga xamni yeen ngoy le communication susu sen galo li ngeen def tax na yeen aduna beppay setan fous moto ñepp ko bëgg ñu ñaan yalla mo avancer rek yalla na jëm karam yalla na fi yalla tewale ne ngeen ci dewen di ñaan yalla course dal li ñi def dal baxna lool li da fay dajale xol yi di sant nak bak president Macky Sall bu baax wa president Macky Sall limu def fi ci kokki ñun mënuñu ko fay bi ngay dugg ci gis nga fi ay bâtiment yu ñuy tabax ben centre centre professionnel nga fofu amna hôpital nga fofu ñuy tabax gis nga lycée baangi ni ci sunu kanam nga dugg ci biir amna ben centre culturel bo xamni ñu ko fi socio culturel bu ñuy tabax gis nga bedd yi gis nga lampe yi ñun président Macky Sall katcha nga la ma mënu ko fay te bu soobu yalla ñi nga ñaan yalla yalla bayyi ko fi yalla guddul faram lepp li nga xamni bëgg na ci réew mi yalla na yimu mu jëm kanam ñi koy sante bu baax di sante ñepp na course uping ma nga sante kep ko xamni ci course uping nga bok ñi nekk ci CRG bek yep muy ñi nekk ci communication bi ñi nekk arbitre yek ñepp ñi ngi leen sante wax deug yalla taxaway bu rafet na sante na leen bu baaxa baax nak yeen ñepp jappale ngeen ñi ngi sante baax ñaan yalla bu dewe ne bu soob yalla organiser wu ñi sante tam ministre bi tam ministre lela bajak ñepp bayiwuñu kenn ñi ngi sante ñepp ci gëlem ñu assalamu alaykum.